dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. projet bi ñu xeex ba tekk ci bopp nguuru Sénégal du ay caaxaan kenn ku ci nekk ci ñun am na rôle bu am solo bu mu ci joué te nag lenn mooy jubluwaay bi muy soppi Sénégal defar ko ba lépp loo xam ne askan wi da ko doon jooy ñu mën cee fer ay rangoñam waaye loolee ñun ñëpp ñooy ànd booloo liggéeyandoo ngir objectif boobule ñu mën ko atteindre waaye lépp tegu ci dëgg mooy njëkk te dëgg mooy mujj te dëgg moo ñu boole ak Ousmane Sonko boole ñu ak président Diomaye dëgg gi ñu àndee ak moom mooy gëmloo Sénégalais yi ne réew mi c'est bien possible mën naa changer mën naa soppeeku mën naa développer ci kaw lépp loo xam ne Sénégalais beeka moom ñu delloo ko tegal ko ay politique de développement yuy mën a tax progressivement jafe-jafeem yooyu daal di wàññeeku lépp nag ñu boole kook jubal ak jubbanti loobalum koppar daal di fiy jeex dundee kopparu askan wi boole kook di dëggati ak yelleef yi ñu moom lépp ñu jëlee ko fii bañ fay bàyyi itam kumba am ndey ak kumba amul ndey Ousmane Sonko mooy leader bi nga xam ne ci moom dong lañ mës a déggee mu ne lii ma àndandoo ak yéen ba ñu gañe ko nekk au pouvoir bëgg naa ci am opposition waaye opposition bi ma ci bëgg njëkk am mooy ñi ma àndal ñi ma ko xeexandool mu doon une opposition constructive naam opposition boo xam ne dañuy nekk sama biir di ma wax dëgg te lépp loo xam ne gis na ko ni dëppawul ak la ñu waxante woon au départ daal di koy dénoncer corriger ko ñu àndaat booloo liggéeyandoo ngir objectif boobu la ñu mën koo atteindre te loolee doon loo xam ne kenn mësu koo dégg kenn mësu koo teg gëta ñi daan nekk au pouvoir ay jamono daan jiite daanuñ bëgg kenn ku leen wax sa bët bi taq na suuf boo ko defee ba moytuwu la balaa tàkku saal ñu limogé la alors que Ousmane Sonko mi ngi bëgg ci biirama ñi mu àndandool ñuy waxante dëgg goo xam ne nag lépp dañ koy teg ci jubal ak jubbanti muy ci digganteem ak président Diomaye ci diggante député yi nar a fal ak gouvernement bi ci diggante képp koo xam ne da ngaa séq ak moom projet bi loolee mooy liñ doon souhaité ci réewum Sénégal ndax ñëpp xam nañu ne réew mi yàgg naa am ay boroomi xam-xam waaye li fi manqué woon mooy nit ñu jub ñu koy jiitee boole ko àndandoo ak askan woo xam ne am na conscience ci enjeu yi koy xaar lépp nag ñu tënk ko ci yoon boo xam ne duñ ci ma sa wàcc Ousmane Sonko ñëpp teewlu nañu ko ci Walf TV doon janoo ak Moustapha Diop Ndiaye ak Issa Tine ci waxtaan bu am solo boo xam ne leeral na ci lu bëree bëri ba liñ doon wax sànq mu di jubal ak jubbanti boobu ak waxante dëgg suñu biir lépp ñu mën koo tëral bu fekkente ne bëgg nañ projet bi daal di gouverner Sénégal fii ak 50 ans kaddu yu Ousmane Sonko yooyu lee la ñuy teewlu doog a di kat suñu jàngat bu leen fàtte abonné aimé vidéo bi partagé ko ngir ñu bëri mën cee jot. Pastef dafa di parti buute gars yi c'est pourquoi léeg-léeg yenn saa yi nit ñi dañuy étonné sax yenn yi bu amee mais ñun suñu amee contradiction dañ koy wax ñun duñu parti boo xam ne ay guru ñoo fi nekk loolu amul mais suñu d'accord dañ naan d'accorduñu suñu biir mun nañ ko wax suñu biir mooy li gën mais bu am na fu muy egg mun nañ génn wax ko parti bu am démocratie la dama ne xale yi dañ ne nu mu tuuti nañ fi toog 50 ans ba leen bu ngeen bëggee ñu toog fi 50 ans xam ngeen naka la war a doon ñu ne maamal il faut que Pastef soit l'opposition de Pastef mooy Pastef di waxante dëgg suñu biir député yi nekk assemblée nationale président Diomaye lu mu andi mu dem dans le sens du projet qu'on a présenté au Sénégalais tout de suite on vote mais bis bu buggee jàdd dañ naan lii duñ ko voté parce que baaxul ci réew mi parce que kenn ku ne nag sa responsabilité c'est pas par rapport à Ousmane Sonko ou par rapport à Diomaye c'est par rapport ak suñu borom c'est par rapport au peuple sénégalais quand on dit que la souveraineté appartient au peuple loolu dañoo transposer constitution boo xam ne fañ ko jëlee ñoom amuñu gëm-gëm yi ñu am mais en réalité li ñu am na proverbe latin bu naan la voix du peuple et la voix de Dieu mais c'est pas tellement ça mais li ñu bëgg a foofu rek mooy responsabilité bi nga am vis-à-vis du peuple moo la lié directement moo lié sa responsabilité vis-à-vis de Dieu moo tax soo bëggee askan wi di la naw dans la durée mooy bul musa soppiku ci li tax askan bi bëggoon la bul musa nekk dans la complaisance wala dans le clanisme man de Ousmane Sonko président Diomaye mooy président moom la Sénégalais yi fal ak lu ma ci doon it moom yàlla mu tudd ni mooy doon président mais lu ma d'accordul ak moom te wax na ko publiquement dama ko naan sëñ bi d'accord ma ak yow te moom noonu la ñuy doxee nekk naa président parti pendant des années saa yu d'accordul danaan lii d'accord ma ci du lu ñuy laam-laamee du lu ñuy truc parce que c'est pas une histoire de personne kon assemblée nationale bi moo war a doon le véritable gardien du projet en réalité moo war a doon l'organe de veille
sur le projet pas seulement en votant des lois qu'on lui amène parce que loi dafa am projet de loi am proposition de loi Assemblée nationale dafa war a travailler sur des propositions de loi là où l'exécutif est lent ou là où l'exécutif est hésitant l'Assemblée nationale bu dee jàpp na lii ci projet bi la te dafa baax dafa war a jël l'initiative de la loi. mi ngi noonu kon gars yi nous sommes bien conscients de ce qui nous attend mooy Sénégal boo xam ne daa war a changer war a jubbantiku Sénégal warul am benn naxante lépp war a leer Sénégal boo xam ne lépp lu ñuy voté dañ koy teg ci bëgg Sénégalais yi bàyyi xel seeni coono jéemoot ay solutions yu durable yu mën a tax loolee duñ ci delluwaat réew nag comme ni ko Ousmane Sonko di waxee dëgg rek moo koy jiitee ñañu ko dénk nag bu dee am nañ conscience ci loolu dina doon avantage bu am solo pour la population jamono ji ñi ngi wàcc pour dem ci mbañ gàcce ya tànn ñi nga xam ne ñoo ñuy teewal ca pencum ndawi réew ma ñoom bu dee dañoo dem ca assemblée ba di tàccul président di ko tagg ak di ko votel lépp lu mu fa mënti dugal fekk boobu sóoraale wuñ benn yoon ndax lu baax am lu bon la ci askan wi bu boobaa trahison lay doon ndax askan wi leen wóolu ba teg leen fa ngir ñu saytul leen lépp loo xam ne Diomaye ak Sonko ñi ngi koy def naru ñu leen jox majorité ngir ñoom ñi def lu leen neex déedéet dañ leen koy jox ngir lépp lu ñu waxante woon ak askan wi ñu mën koo doxal mën koo wëyal ñu mën ci gis ay résultats yu satisfaisant te loolee nekkul liggéeyu benn fan ak ñaari fan nekkul itam état de conscience bu faible boo koy mayee loolee la Ousmane Sonko bëgg a def ci bopp képp kuy patriote ñu xam ne lii ñoo ko bokk ñoo koy liggéeyandoo kon du ñu maye benn yoon prox ndoll boo xam ne kenn mën na faa jaar ngir yàqal ñu ko kon au départ ñun suñu biir dañuy waxante dëgg ngir kenn bañ a def erreur ñëpp tegu ci yoon tegu ci jub-jubal ak jubbanti ba nga xam ni du am lenn lu ñuy mën a jamee wala boog lu ñuy reprocher luy mën a tax sénégalais yi daal di weddi projet bile te nag ñun ñëpp xam nañu ne loolee musiba lay doon bés buñ demee ba askanu Sénégal tourner le dos au projet Ousmane Sonko ak Diomaye ndax dina doon espoir bu rëy a rëy buy tas yaakaar bu dul jeex comme ni ko président Diomaye waxee rek bu boobaa sénégalais yi kenn dootu leen mën a mobiliser ci gàttal nañu xam ne daal projet bi bu échoué mooy ne Sénégal bala moo defarwaat 50 ans ba 100 ans ci kanam ndax yàqu-yàqu boobu li mu nar a yóbbuwaale moo bëri kon buñ ko mës a ñaan suñu boroom te nañu àndandoo ci dëgg liggéey ngir soppi suñu Sénégal élection nag dafa doon loo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun am na si responsabilité droit et devoir ñoo ko seq droit bi nga am mooy doon électeur bu dee matal nga lépp loo xam ne ay conditions yu laaj la état du Sénégal def ci waree fam jox la carte électeur dugal la ci liste yi tànnal la centre ak bureau de vote dugalal la fa ay représentant boole kook sécurité boo xam ne moo lay sàmm keroog nga fay dugg ba di ngay génnee loolu nekk droit muy àq ak yelleef boo xam ne yaaka moom yow citoyen bi kenn mënu koo jël ci yow waaye nag ci loolu mu toftalu ci lu gën a am solo muy le devoir du citoyen maanaam yow mi nga xam ne yaa nekk ci sa réew droit yooyu yëpp état bi matalal la ko leneen li nga war a def mooy bokk ci société bi di ci participer lépp loo xam ne lu baax la lu koy ñoŋal ñu fekk la ci bés bi nga xam ne moom la ñu tànn ne mooy ay élection gannaaw bi état bi matalee ay droit wam yow defal sa devoir maanaam teelal xëy jël sa carte d'identité sa carte électeur jubali ci sa centre de vote dugg ci sa bureau de vote def li nga xam ni moo la war muy voter gannaaw ba nga dégloo liste yëpp déglu candidat yëpp tête de liste yëpp am conscience ñi la war a représenter dignement ca biir pencum ndawi réew ma nga tànn leen dugal leen ci enveloppe sànni ca urne ba ndax sa voix boobu en tant que citoyen boole ko sama bosu keneen ak keneen moom la ñuy dajalee ngir xam ñan ñooñu nar a teewal la ci bërëb bu sacré boobu la nga xam ne itam titre ba ñuy jox ña fa nekk n'importe qui waru koo mérité war nañ koo joxe ci anam boo xam ne bu mucc ayib lay doon kon ña ñuy tànn ñu fay dugg nañu doon des personnes dignes de confiance te nag pour loolu mën a nekk faw sa devoir nga jug def ko kon message bi ñuy lancé mooy kenn ku ci nekk ci ñun ne teel a jug dem voté ji ñoo am taux de participation bu élevé maanaam bu kawe lool ñu tànn suñuy ndaw yi ñuy teewal ca penc ma bu ñu noppee nag jublu ci liggéey buy mën a tax Sénégal dem ci développement ndax loolee mooy li ñu yittewoo kon gars yi nañu préparé wu ëllëg dem voté ji massivement ngir mën a jox suñu réew mii di Sénégal xar kanam bu bees lépp lu ñu yittewoo itam ngir liggéey ñu jox ko président Diomaye ak son PM Ousmane Sonko. AGT News.